dañ koy moytu làmb jee doxul rek mais bu làmb ji avance yi gaawoon revanche yi gaawoon foog mu bëre mais kenn ko dafay moytu loolu mooy Tapha Tine parce que Tapha Tine tamit neexu la daan dafa bokk ci ñu war a téye làmb ji da ci am cër tey bu yàkkamtiwul gaatuwul dina mës a jël cëram maa la wax lii. ñu ngi doon coow Bombardier Reug Reug boobu tamit sa gis-gis. yootu na garab ci kaw lay fekkante mën nañoo bëre Reug Reug ku ko bañ na nga koo ragal Reug Reug mii ma gis ak ñaari combat luur yi mu bëre nii ak ni mu def ci mbapat yi ak ni mu ñëw ñaari combat luur yi Elton ak Gris 2 mën naa bëre ku ne xanaa kay bañ a bëre moom mu bañ a këpp sa yelwaan rek. Assane Ndiaye nekk promoteur nee na Assane Ndiaye nekk promoteur di neexal Iba Mar Diop ba gars yi tuddee ko borom Iba Mar Diop tey mu ne yematut ci loolu dafay ubbi site internet muy Baol TV tey lan nga koy wax ci mais loolu kay dama koy encouragé mu gën a góorgóorlu vision moo sori rek Youssou Ndour ci way rek la yemoon dégg nga bu wayee bu wàccee ñu jox ko dara ca ñoom kase léegi muy dem ba am yëfi boppam dem ba am journal boppam am télévision boppam dama ne kuy liggéey da ngaa war a yaatal yow mii di tey di xale bu ndaw di reporter nii da ngay ñaan yàlla suba nga am sa télé bopp sa rajo bopp ñu naan pël bu rafet day ba bu yàggul rek micro la yoroon di kii di interview ak yooyu anamu tey moom lii àddina yàlla ko waxul kenn dara Assane Ndiaye lii mu def nii yàlla na ko ci yàlla defal barke waaye mën naa dem ba jural ko loo xam ne dañ naan lee booy Baol bi moo doon tëgg ba ma doon tëgg mbaba di gis nga moo def lii Youssou xool ko ci Youssou Ndour rek exemple la. yàgg na